voilà moo ci dalal Imam Babacar Sylla awa kaddu gaa ngi noonu boo mënul wax rek ma nangu ko ñu waaw Imam yaakaar naa ni dégg nga di Mansour ni mu ko annoncé ndax mi ngi posé benn question ndax njiitu réew mi dafa nekk parce que tey boo xëyee sa journaux yu bëri naan njiitu réew mi niñ ko fësalee seen xët bu njëkk njiitu réew mi dafa nekk di charmer ñi nga xam ne ñooy daaray njiitu réew mi est-ce que dafa nekk di jéem leen a jënd wala leneen ak leneen lan nga ñu mën a tontu ci loolu. waaw comme nekkuñu ci boppam moom du ñu mën a xam li mu bëgg. dina jawe de. voilà nekkuñu ci boppam. moom moo mën a xam li ne ci boppam mais ñun li ñu xam rek mooy gis nañu journée bi. bi ñu ko gisee tamit ni ko Sénégalais yëpp gisee mais en tant que ñoo xam ne dañoo nekk acteur ci secteur bi duñu ko lire ni ko presse bi di lire wala ni ko Sénégalais yi di lire ñun dañ jàpp ne. mbir mi jëluñu ko au sérieux jëluñu ko au sérieux daara ku waxal yàlla fii ci Sénégal mbir mu doy waar la dafa tumu ranke ba jéggi dayo foo natt souffrance am ci réew mi daara passé na foofu moo tax ñu jàpp ne solution wu daara moom du woon bés boobu lañ koy réglé bi ma gisee ñu def annonce bi ñu tànn région bu nekk ñu jël fa 70 sëriñu daara 20 taalibe 10 ndeyu daara ak yeneen secteurs yi bu ci nekk ñëw participer ci lañ ne du solution wu daara moo fay juddoo. parce que li ñu jàpp mooy daara fi mu toll tey ak jafe-jafe yi ci nekk ak ni mu xóotee ba pare yàgg dafa laaj ay experts ak acteurs yi ci nekk. gouvernement bi ñu lëlu. mais du nekk bésu folklore mukk fee la fa nekkoon démb mën nga ne spectacle la rek buñ ci laxasee ñu saafara jafe-jafe yi ne ci daara kooku moom ay boroomi bopp ñooy lëlu di ko xalaat te ñooñu day fekk ñu xam dara ci mbir mi bu baax mais taalibe bu amul benn expérience tollu ci jàng xameegul loxo ndeyjooram ak loxo càmmoñam kooku bu ñuy waxtaanee luy defar njàng utu fa dara. amoo tax ngeen boycotté. waaw loolu laa la wax ma ne la boo demee xam ne lii nekkul pour solution pour daara ji. du solution pour daara ji. parce que bu doon solution pour daara ji am na kuréel gu tudd rabitatul madarisul quran fi Sénégal maanaam ligue des écoles coraniques du Sénégal ñoom dañu def benn document jamono bi fi Mouhamed Boun Abdallah Dionne di nekk problème yu mel nii amaat daara yi bëri ay coow ñii ñu tëj fi kaso ñii jéngi fii mu am coow yu bëri ba réew mi yëpp di ko coow bi mu wootee ñu lëlu di ko waxtaane waa daara dañoo tëju càmbar lan mooy jafe-jafe daara yalwaan bi lan moo ko waral lan moo tax jéng am lu tax jafe-jafe yi daal lan la bi ñu paree ñu dajale jafe-jafe yépp xalaat solution yi lan la lan mooy tax yalwaan mi jóge fi jéng bi lan moo tax muy am lan mooy saafara si fan la jógee ak lu tax muy am bu ci nekk problème yépp ñu utal ko solution teg document boobu jébbal nañ ko Mouhamed Boun Abdallah Dionne mi ngi seen tiroir moo tax ñu jàpp ne daara bu ñuy waxtaanee jafe-jafeem ba léegi ñun daf ñuy jaaxal. parce que pour man bu ñu woote woon document bi la ñuy teg. ne liir nañ ko diagnostic bi amoon na ba pare. diagnostic bi am na ba pare. léegi nag bu doon ne jàngat nañ dossier boobu ñu xool ko ba gis ci li leen doy ñu ne vraiment doy nañu. te nag biñ ko yóbboo ñoom dañ ne doy na de. document boobu pour man warul woon dugg ci tiroir. buñ ko saytuwaatee ne gis ci ay manquement nañ ko souligner. ñu woote waxtaan. ne yii dugal ngeen ko mais mënul jàll parce que lii ak lii ak lii baaxul. mais kenn waxu ci. ñu xëy ñu indi benn projet de loi. projet de loi boo xam ne ñun li ci ëpp bi ñu ko xoolee nee nañ lii d'accorduñ ci. au moins bi ñu ko xoolee ñun dañ leen a wax ni lii ak lii ak lii baaxul ci daara yi d'accorduñ ci loolu moo taxoon projet de loi bi bëri coow. parce que boo nekkee acteur nekk ci daara ji xam nga lii njëriñam ak li koy lor léegi nag après projet de loi boobu rejeté nañ ko président wax na démb sax nee na moom mu ne leen arrêté leen ko parce que man defuma lii pour mu may jural ay coow loo xam ne daf may yàqal. dama koy def pour defar mais bu ma naree jural coow ma ne leen arrêté leen ko ba ñu waxtaan ci ba déggoo ci. mais man dama jàpp ne bu dee loi boobu la duñ ci gaaw a déggoo abadan 90% ci sëriñu daara yi laa wax de ñoom ñëpp dañ na projet bi baaxul. am na nag benn yoo xam ne jàppuñ ne ay na parce que lu tax ñoom arrangé na leen ndax moddu daara bi nu yar ñoom dañu yor franco arabe xam nga ko yor franco arabe soo ko indilee moddu daara bu mel noonu boo xam ne français beeg arabe bi daanaka 50-50 la mais kooku amul problème.
mais ki bëgg a def 100% alquran. ko day am problème. mais ñiy def 100% alquran nag wax dëgg ñoo tax ñuy wax daara nag sa dëgg-dëgg. léegi nag loolu mooy problème bi moo tax ma jàpp ne loolu jataay bi ñu ko war a utal jëlaguñ ko au sérieux dëggantaan. mais Imam ñun dañoo am benn problème Sénégal mooy ñàkk booloo. parce que bu ñu gisee ni démb lu xew am ñu dem wuyu ji. am ñu boycotté. kon cela veut dire que ni booloowu leen. parce que bu ngeen booloo woon di xàccandoo di dóorandoo je pense que ni soit yéen ñëppay dem wuyu ji wala soit yéen ñëppay toogandoo. waaw man jàpp naa ne loolu moo baax nag bu ñëpp demoon du baax bu ñëpp toogoon du baax. waaw c'est-à-dire am na ñu dem. def nañ fa ay dige non ñi ngi xaar. mais ñu toog dañu ne lépp luñ fa jël ci lu baax. wallahi bu ñëwee ñu ne alhamdulilah parce que njëriñu daara la. mais buñ fa defee safaan ñu taxaw ne duñ ko naw man jàpp naa ne secteuru daara am lu mat juróomi association yu bokkul loolu du dara ñaata syndicat moo am ci njàngale mi. bari na yu dul jeex. mooy suñu problème Sénégal. waaw mais nag. duñu booloo. woo juróomi association des daara fii ci Sénégal. juróom yooyu ministre bi toog ak ñoom du dara. mais bu toogoon ak ñooñu loolu du am benn problème mais dañu xëy gis ay message di circuler ci gouverneurs yi ak ci préfet yi que ne nañu woo sëriñu daara yi ñu xool nan la ñuy organiser ba yóbbu leen ñu dem fële ci Diamniadio mais loolu manque de respect la. xëy na am na ñu ko deful dara nag am na ñoo xam ne loolu du dara ci ñoom dem nañ mais am na ñoo xam ne dañ naan ñoom lii duñ ko nangu parce que kon est-ce que kii yëg na ma sax est-ce que faale na ma moo tax ma jàpp ne buñ ko jëloon au sérieux ba pare jox leen cër non du demee noonu da ngay xam ni ñii dañoo nekk ci secteur boo xam ne dañ cee yàgg daara def na ci Sénégal lu ëpp 1000 ans te ñu ngi def résultat de Sénégal heure bu génnee fii ci jàng alxuraan champion lay jël te ay naar lay jatee qualité njàng alxuraan fii ci Sénégal kenn mënu ko sikki saaka ci àddina bi waaw koo xam ne mi ngi def résultat yi chaque année muy dem defi compétition yoo xam ne buy dem ci moyen boppam lay demee bio avion sax état bi du la ko jox du la jëlal hôtel yaay dem ak sa moyens yi bopp ba ñibbi si waat xëy na ak bonne volonté yi ciy jàpp ku mel ne ay ñoom Ablaye Dia ak ñooñ waaw kooku bu ñibbisee nga gis ne secteur bi heure bu génnee ci naar yi dañ ñuy yéem ci njàng alquran mu rafet vraiment man jàpp naa ne état warul woon xaar ñu koy woo sax pour mu def dara ci daara ji. mais imam est-ce que tamit comme ni nga ko waxee sànq que ne dëgg la naam jafe-jafe am na. waxtaanoon ngeen. ba am lu ngeen jot a tënk ba jébbal ko ku fi nekkoon jamono boobu jëwriñ bu njëkk bi di ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne. loolu wax nga ko léegi ne loolu ñoom ñu ngi ko dugal seen ay tiroir. tey xëy na njiitu réew bi toog na ba xalaat jàpp que ne kat problème yi bari nañ waaye itam du ñàkk bu waxtaan amee xëy na saafara mën na am. est-ce que tey jàppoo ne yéen tey ji seen teewaay danoon doon nekk benn maanaam benn aubaine permettre leen pour yéen ngeen mën a dem li nga wax ni tey jii nga wax ko ci kanam njiitu réew bi parce que gis nañ ay sëriñu daara yoo xamante ni démb yëkkati nañ ay kàddu def ay plaidoiries yi bay sàkku sax si ñi nga xamante ni ay sëriñu daara lañ te ñu ngi leen téye tey jii si kaso yi ñu génne leen parce que seen place du loolu est-ce que jàppoo ne tey jii demoon wuyu ji wax li nga xamante ni moom moo nekk seen wax li nga xamante ni moom ngeen jàpp que ne moom la daara war a doxee est-ce que jàppoo ne tey jii loolu moom moo doon gën a ëpp solo si que ne ngeen boycotté te itamit d'ailleurs boycotté bi am na ñeneen ñoo xamante beneen lecture lañ ci am mooy dañuy jàpp que ne ñi nga xamante ni dañuy boycotté est-ce que nekkuñ tey jii ñuy tuddee entre guillemets ay oustaz politique bi may njëkkee mooy damay rafetlu bu baax le fait que président biñ ko waxee ci affaire loi bi mu ne noo de bàyyi leen ñu waxtaan ci ba déggoo ci xam loolu lu muy tegtale mooy président informé wu ne léegi xanaa xam nga dafa am ñu ne ci nguur gi am ñu nekk ci ay ONG am ñu nekk ci ay association droit de l'homme yi ñoo xam ne ñooy bëmaxi état bi dugal ci loo xam ne arrangé wu ko sax dañ ko mais foofu ci jotaay bi am na ñoo xam ne dañ ne ko président loi bi lañ bëgg mu jàll yow loi boo xam ne ñi ngi koy voter d'accord uñu ci nga dugal ko mu jur coow ñu wër Sénégal indi fi coow lu dul jeex moom yëg ne loolu am na lu mu ko yàqal nga forcé ko ne ko defaat ko parce que moo yor doole ji mu def ko mais après moom bu ko loolu coûté cher tamit yow doo ko yëg le fait que mu ne leen bàyyi leen ñu waxtaan ci ba déggoo ci buñ ci déggoowul ñu teg ko fari beneen bi ci des mooy le fait que demuñu gis nga ñun suñu toog bi xam nga lan moo taxaw am solo ña fa taxawoon dem ba ñu doon wax seen xel yëpp ci ñun la newoon ñoom xam nañu ne bopp yi dem ñi ci seen ginnaaw 90% yi d'accord uñu woon bi ñuy dem mais comme woon nañ leen foog ñu dem bu ñuy wax dañuy sóor ñiñ fa bàyyi ba décision bu ñu fay jël danañ sonn attention am décision xam ne boo ko fa jëlee tamit boo wàccee ci terrain bi du jàll léegi nag man gis naa ne noonu ñu xaajaloo ñii dem ñii toog ñee dem kaasal fa daara la ñu kaas ba président jël loxoom teg ko ci mais bu ko defee intérêt daara yépp lay doon su fekkee defu ko tamit mais ñun du ñu yàqal dara parce que daara miin na dem ak boppam daara moom yaakaar naa fii Sénégal naka jekk
mi ngi démerdel boppam. buy dëkk day luyee ñi ci am seen i kër di ci jéem a góorgóorlu dundal seen i xale ñi amul lu ñu dundee dem di yalwaan mais dem ak sa bopp miin nañ ko moo tax digg bi souvent ñun duñ ko yanu soo gisee bu digg bi amul du ñu sonal parce que doo ko yanu bon quand nga bañ a dem nag ñu tuddee la oustaz politicien waaw mën naa nekk nit nag moom mën nga toog di wax mais ki lay liir moom li may yëg rek loolu lay wax mais munoo ko yëgal li ne si biir pour mu wax la ko. Imaam léegi yéen demoo leen. waaw ci ndaje ba. mais am na ay décisions yu fa tukki. bokk na ci chaque 28 novembre. jour jagleel daara. loolu benn la. benn bi mooy daañu jël 20% budget bi jagleel ko daara. ma yow ne woon ci ndaje ba. mais yow décision yooyu président jël ñoo ko jàngatee yow. léegi programme boobu nee nañ tabax nañ 64 daara defe naa ay public privé ainsi de suite. est-ce que sentir ngeen déjà présence am ci sur le terrain. sentir fa. ensuite moom mooy bu njëkk bi moom mooy est-ce que décision yi ñu fa jël ndax yéen da ngeen koy rafetlu wala. waaw boobu laa njëkkee war sax bon décision yi nee naa la li fa jógee yëpp te soxal daara dañu naan alhamdulilah le fait que ci Sénégal ñu utal daara journée boo xam ne bu ñëwee ñu def ko vraiment loolu salué nañ ko bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin baax na chaque le 28 déedéet pas ci anam bi su dee journée bi dañu ko def comme anam bii ñu ko defee chaque année ñu def ko loolu moom man d'accord naa chaque année mu toog bañ a dem amul benn njëriñ parce que format bi dañ jàpp voilà 28 bi li ma ci d'accord mooy chaque le 28 novembre bu ñëwee ñu woo ay experts woo ay acteurs ci daara ji woo gouvernement bi wala ministre de l'éducation ñi ko séq ñu lëlu saal bu ñu lëlu baax na ñu càmbar ne daara daaw bi ñu fiy toog lii leen jëloon mesures yii la fii lañ toll jafe-jafe yii lañ fi fekkoon nangam lañ ci saafaraagum saafara nañ 5% nañu góorgóorlu déwén ñu am 10% ou bien 20% mu nekk journée boo xam ne journée de diagnostic lay doon ci daara mais bu dee loolu la moom vraiment ñi ngi ñaan journée boobu bu ñu koy def bu ñu ko def journée folklore mukk parce que jafe-jafe yi ne ci daara moom folklore bi du ko régler nañu ut ay experts yoo xam ne ñi ngi waajal fii ba le 28 ba le di ñëw jàngoro yi fi mu toll tey nii saafara yi lan la bu dee pour loolu la moom apprécier nañ ko baax alhamdulilah. d'accord Abdou. peut-être mu gis ci question bi. 20% bi voilà. 20% yi est-ce que mooy saafara problème bi xam nga problème bi fan lay dellu. problème entier. daara moderne yi ñu tabax. ñooñu yalwaanuñu. te fa la 20% yi jëm. parce que moom la structuré. fa la 20% yi jëm. yi ñu formalisé ba léegi ñiy yalwaan problème ba dafay continuer di nekk. loolu mooy jafe-jafe bi mooy daje nañu mais fi nii saafara bopp bi mooy métti mais tànk bi la ñuy saafara après. c'est ça le problème mooy 20% yi baax na lool mais fi muy dugg jëm dafa soree trop ak fi góom bi nekk ak jafe-jafe mbedd bi. Abdou malheureusement le temps qui nous est imparti dafa gàtt lool sax. parce que imam y a un point essentiel bu jëm ci seen revendication plateforme man bi ma gis parce que même diagnostic boobu ñu def man yàlla def na ba toog ak ay sëriñu daara toog naa ba lire document bi mu doon un document aussi un diagnostic sans complaisance bu secteur jafe-jafe yi wàllum daara mais dama gis ci revendication yi li nga xamante ni démb bokk na ci waxtaan ponk waxtaan bi sax moom mooy ñu jëlee leen ministère de la famille de la femme et de donc c'était un point essentiel bu ñu wax ñu ne leen fa jëlee yóbbu leen ministère de l'éducation nationale ça peut se comprendre aussi beneen bi moom mooy grâce présidentielle yi nga xamante ni dañuy dégg njiitu réew mi di ko def aussi mu ci boole. sëriñu daara yi mooy sëriñu daara yi. waaw question boobu la ma koy awa rek. bu jël ko ok. wala ba delloo la kàddu gi rek. waaw mun na dem yaakaar naa tontu ci loolu. njiitu réew mi sax mu ngi leen doon wax ni. bu ñu yemee rek ci jàngale bi mën na am du ñu am yenn problème yi ba caabi di leen féete ginnaaw. ok waaw bon xam nga président de la République du toog ci télé naan la dinaa génne diw. loolu bu ko doon def tamit bon mais yàlla may na ko pouvoir mu gracier ay nit. man gëwuma ko du kaso. ku def lu dul yoon nañ la teg ci yoon. loolu mooy yoon. mais dafa am yu ñuy jàppee sëriñu daara yoo xam ne buñ ci waxtaanoon mën na ñàkk. mooy lu mel ni dóor ak jéng. ku nu jiiñ viol loolu tuuma la loolu amul lien ak daara. viol mën nañ ko jiiñ ku ne ci àddina. gis nañ fii jigéen ñu xëy na jëkkëram dafa violé doomam. c'est-à-dire viol warul sax ñu koy taqalee ak daara muy bokk ci revendication. tuuma moom dëkkul fenn. mais ñaar yi daara di nekk ci jafe-jafe tam man gëm naa ne état bi mën na ci wax
yalwaan la jéng ak dóor ñett yi li ëpp sëriñ daara yi nga xam dañuy dem ci kaso yu mel nii moo leen fay dugal jéng waxtaan nun ci mais ku ne xam ne ni fii daara yi fii jéng est-ce que mat nañu 0,1%. lu néew la da nga koy wër doo ko gis ay benn fu mel ni Touba Kaolack wala ginnaaw Tiwaawan noonu ci village xëy na ñoo ko fay def te ñi ñu koy def mooy ñan xale yu tribal yi nga xam ne dem nañ di fàq baa ñuy bëgg di daw ba nar a sànku nga def ko pour téye leen pas pour toroxal leen mais nga def ko pour téye leen def ci ñoom téere alxuraan bi gis nga bu ñu ko deful d'accord ñu wax ne loi bi da koy tere loi bi tere na ko mais gis nga xale boobu bu ñu ko bàyyee mu fàq mu dem yoonam mujj bi papa ji mënulatu ko dara bàyyi ko muy taxawalu dem ci suufu pont Grand Yoff ak Colobane fu ne mu jëm di tux yamba di naan sàngara policiers yi bu ñu ko jàppee jéng lañ koy njëkk a def jéng bi ñu doon bañ fee ci daara ji jéng lañ koy njëkk a def yóbbu ko c'est-à-dire bonne chance là dañ ko doon jéng pour mu bañ a bokk ci ñi pour man loolu buñ ci waxtaanee ba ñu xam li tax ñu koy def ñu encadrer leen même bu jaree sax ñu xool li ñu koy defee lan la parce que kii doomu Sénégal te ñun ñëpp dañ ko bëgg a sauver loolu pour man waxtaan mën na ko régler bi ci des mooy dóor buy gaañ amul ku ci ànd lii document bi ñu leen jox lii yëpp a ngi ci ba ci yalwaan bi ni ñu yalwaan yi ay guddeeg fajar mais loolu sañ daara yi d'accord wuñ ci document bi dañ ko fi def yalwaan guddi pour lan yalwaan fajar pour lan mais loolu mënul nekk te loolu sañ daara yi dañ ko bind ci document jox leen c'est-à-dire ñun foofu amuñ fa problème léegi nag président buy gracier tamit moom mooy xam ñi mu bëgg a gracier ou bien ñin ko bindal parce que tamit am ñoo xam ne ñoo lay bindal diw nii la mel su fekkee ñooñu boolewuñ ci sëriñu daara pour man amul benn problème jërëjëf Imam Babacar Sylla mu doon lu am solo ndax modernisation bi ponk bi dañuy amaat ak yow waxtaan woo xam ne uniquement ce point là parce que donc malheureusement ña ngi may dompat ca beneen te dama